salaamaaleykum mbokki Souhaïbou TV daf fi amoon yenn soxna su tudd Kumba amoon na ñetti doom ak borom këram ñu tudd Buuba. Kumba ak ay doomam ak borom këram rek ñoo dëkk. Borom këram di Buuba saa su xëyee day dem liggéeyi mais benn bis Buuba dafa am problème ci bërëbu liggéeyukaayam. bi mu ñibbisee ci kër gi moom moo daan téye xale yi su wàccee xale yi ci moom lañuy nekk su liggéeyiwul tam moo leen di yore mais bi mu amee problème ci bërëbu liggéeyukaayam mu am naqar lool mer lool bi mu ñëwee ci kër gi yu bari yu mu daan def defatu ko su ñëwee soxna si su waree liggéey ni ko teel xale yi mu ne ko teew ma tey sama jour de repos la damay noppalu tey. ci ñaari fan yi mu noppalu yëpp samedi ak dimanche bi yëpp lu mu ko wax rek mu ne ko tey sama jour de repos la bu ne ko teel xale yi mu ne ko tey sama jour de repos la damay noppal. ci beneen bés bi mu ñëw ni ko sama kër yaay laa bëgg ñu dem fa ndax gëj nañ faa dem mu ne ko mënumaa dem dama sonn tey sama bésu noppal la lu mu ko wax rek mu wax ko loolu. Kumba commencé jaaxle ci moom ni waaye xam naa ni may def seetlu naa saa soo amee problème rek nii lay doxee waaye xam naa ni may def. ci beneen suuf bi Buuba ñëw ci Kumba ne ko reer bi ndax pareegul mu ne ko reer tey de togguma reer mu ne ko lu tax toggoo reer mu ne ko tey sama bisu noppalu la dama sonn. Buuba ni ko foo mës a gisee jigéen juy sëy di sonn ci togg. Kumba ni ko foo mës a gisee way jur wuy sonn ci téye ak njabootam. yow li nga tàmm moom nga war a bàyyi mooy soo meree ci àll ba ñëw di ma ko sippi te waxuma la defuma la. ko waxee loolu Buuba daal di ànd ak meram daal di génn waaye bu mu génnee toog wéet li ko soxna si wax yokkee na ko ba tax mu def ci xalaat bu baax a baax. bi mu xëyee suba moom Buuba moom moo defar ndékki li pour njaboot gi. ginnaaw bi ñu ndekkee ba noppi itam mu jël xale yi li fo ak ñoom comme na mu ko daa defee. ginnaaw bi mu ñëw ci soxna si ngir waxtaan am ne ko xam naa ni maa juum. ginnaaw bi mu daal di koy nettali problème yi nga xam ne moom la am ca bërëb ba muy liggéeyee. soxna si ni ko loolu yi nga war a bàyyi nag lu am solo nag la ko soxna si wax mooy nga bàyyi soo amee jafe-jafe ca bërëbul sa liggéeyukaay wala faneen rek foo mën a jëlee say problème boo ñëwee ci kër gi di ko sippi sa njaboot fekk defuñu la dara. ni ko nit soo amee ay jafe-jafe dafa war a jël muñ def ko wettalam di ñaan yàlla mu génne ko ci jafe-jafe te muy waxtaan ak nit ñi. bi ko Kumba waxee loolu Buuba itam tontu na lu am solo mu ni ko li nga wax lépp dëgg la waaye itam yow ni nga doxee jigéen ju baax warul ni doxee. yàgg sa borom kër ak jafe-jafe bu ngeen mën di am waroo koo mere ba tax nga koy bañ a jox mu lekk wala nga koy bañ a jox mu naan wala nga koy ñàkk a fóotal ak yu ni mel. kon histoire bi liñ ci war a mën a jànge lu am solo la te lu bari la mooy que nit warul def su amee jafe-jafe rek ñëw sippi ko ñi nga xam ne defuñ ko dara rawatina ñi ak njabootam. waaye itam soxna si ak lu mu mën a jote ak borom këram warul di ko ñàkk jox mu lekk wala naan ak yu ni mel. nit ki ak jafe-jafe boo mën di am yii nga war a def mooy ñaan yàlla mu génnee la ci jafe-jafe yooyu da ngay waxtaan ak nit ñi xëy na ñu jox la solution ba la ci mën a génnee te it ngay jël muñ def ko muy sa wéttal ndax jàmbaar dëgg muñkat lay doon. Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam waxoon na ni jàmbaar dëgg ñu ngi koy xamee ci bu meree du wax mbaa mu def lu muy rëcc ginnaaw bu am meram jeexee. Sëriñ Tuubaa radiyallahu anhu
ñëw fecc wax jooji yi gën ko leeral ne jàmbaar dëgg du xuloo du xeex day muñ ba am li mu bëgg ndax ku dul xuloo du xeexkat du def lu muy rëcc. yaa ngeen jëf caan bi ak Souhaïbou TV partage seen vidéo bi way di abonné ci chaîne bi ay vidéo yu am solo rek incha allah moom kenn fi ci amee jaa ngeen jëf.